yéen suñu mbokk internet yi mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube groupe Bawol Info officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee. fi ñu doon xaaree président Macky Sall mooy mu dem assemblée nationale ne réew mi am na jàngoro ju métti réew mi ñàkk na yéen assemblée nationale dama bëgg ngeen voté loi boo xam ne da ngeen di tas HCCT da ngeen di tas conseil économique social et environnemental jël seen budget dugal ko ci xeexum maanaam mbas mi jël seen xaalis jox ko waa kër docteur dugal ko ci hôpital yi foofu lañ doon xaaree président Macky Sall et non moom mii nga xam ne déjà moom ab jaraaf la am ay doole yu bëri mu ne day yokk dooleem nekk benn damel nekk benn téeñ wala nekk benn burba dañoo jàpp ne jamono ji lu mu laaj mooy ay mesures sociales ay mesures sanitaires maanaam dooleel hôpital dooleel infirmier dooleel médecin dooleel respirateur et pas dooleel nit koo xam ne buur la woon mu mel ni tey jii nii dafa bëgg a nekk suñu yàlla loolu nag mënuñu ko seetaan ndaxte kat président de la république lan moo war a tax mu ne ay dooleem daf ci bëgg a dolli doole assemblée nationale yépp ci diiru ñetti weer déedéet dañoo soxla waaw dañoo jàpp ne kii du coronavirus moo ko tax a jóg am na leneen lu mu bëgg a profité ci mbas mi am na d'accord maanaam politique bu muy wàcc ci mbas mi am na lu mu bëgg a régler ci mbas mi assemblée nationale war na ko mën a contrôler te du gàllankoor dara ci li mu bëgg a gaaw ak yàqamti ngir dab bànneexu askan wi ci jamono mbas mi. yéen suñu mbokk internet yi mën ngeen a abonné ci suñu chaîne YouTube groupe Bawol Info officiel ngir ngeen di mën di jot xibaar yu wér te wóor fu ngeen mënti ne ci ni mu gën a gaawee.